nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante saa su ne ni ngeen ñuy toppee lépp lu jëm ci wàllu làmb yaakaar naa ni jëmm ji miin ngeen image am ci Jàmmarloo TV mooy Milkzo dëkk Kër Massar Yëmbal Buun ba Malika muy déranger côté boobu yëpp di dem fi nga xamante ni mooy arène nationale lundi bii ñu génn ku ne xam na ni combat bu mag moo amoon Modou Baye Fall daal di koy tëggoon mu doxoon ci diggante Boy Seye numéro 2 ak Anaconda ci combat spécial yi moom Milkzo mi doon ko bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Khada la ci jot a xew nag dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi looloo tax tey ñu daal di koy ñëw jël si Milk maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay di wax ne auzu billaahi bismillah ina wàllu yàlla rek waaw bi ñu sant xam rek nuyu waa Kër Massar yëpp nuyu waa Buun xam nga sama paa yi foofu noonu nuyu tamit sama grand frère yi ak sama boy yi ak waa Marema waaw di nuyu tamit sama atelier papa bi ma ñëw muy atelier Ibulaay soo gisee la ma tax ma ñëw fi defee émission bi dafa normal quoi ma ñëw fi defee émission bi xam nga ndax Ibulaay yaakaar naa su ma amee combat fii machine du fi des te anciens yi ay millions lay jar barki alxuraan karim mu yëkkati ay anciens yëpp jox booy yi di si mel ni Matar bu Ibulaay Matar maa ngi koy bëggee bu baax a baax Matar mooy jiite convoi bi Matar nga xam ne ñëpp ko soxla mooy jiite sama convoi xam nga ak Bamba ak Ibulaay Bamba tamit maa ngi koy bëggee xam nga ak Mbay tamit maa ngi koy bëggee bu baax a baax Omar waa atelier bi yëpp maa leen bëggee bu baax a baax yaa ngi comprendre ndax keroog gis naa lu ñu def sama convoi bi bëggee tamit dem ba teen ba di bëgg atelier magasin yi nekk foofu noonu muy ñang tamit sama papa jooj ñoon tamit waaw di bëgg dem waa atelier yëpp ñoom Ibrahima ñoom xam nga ñoom ay ñoom Ib Meng gaa yëpp di ko teg si loxoy ñang di leen wax nag kontaan naa bu baax a baax di bëggee njaga tamit sama chauffeur camion bi fi jóge léeg-léeg muy sama cubukaay njaga borom carrière bu tas waaw sama cubukaay di sama lépp di bëgg dem mafia bi ma jóge fee muy ñoom Gàlle waa Diallo ñoom Gadd xam nga ñoom Cheikh Candeela ñoom Thierno Mar gaa yëpp ay ñoom Abdou Ndoye Ahmed Sarr xam nga rek ñoom Ablaye Séeréel ñoom ñëpp maa leen di bëggee ay ñoom Babacar Guy gi kaay bu daal lépp loo xam ni sonal nga si maag rek sama grand frère sama mafia booy moom ñooñu spécial la mafia booy Marema ak mafia booy fee yëpp sant tamit niga mais jógee ba Kër Massar mais di santaat nag sama papa Ibulaay bu baax a baax ak ñang di sant soxnam bi di nga wax nag Ibulaay dafa nekk gëm boppam ndax dama yàgg ak Ibulaay bi muy ñëw fii di boot saagam ñu koy àll taawul muy liggéey maanaam gëm boppam moo xamay lii yëpp mais di sant yàlla bu baax a baax ñu bëri nag da ngay dégg ñu naan non dafa nakar deret dafa tàng fekk du loolu de sénégalais moo bëggul ku dëggu te Ibulaay dafa dëggu boo dëggoo rek ñu ne dafa tàng te Ibulaay dafa dëggu soxlawul alalu keneen parce que alxuraani karim moom ak ñang macha allah moom ñang da ngay dégg lu ne ay dañoo seer lu ñuy liggéey dafa tàng mais xoolal dañoo dëgg ba pare mun lu ñuy def moo leen may lu ñu am parce que Serigne Touba ak Alseeni Mbura tamit bu ma ma tamit bëgg naa ko baax a baax mais sama ñaar ñii Ibulaay ak ñang sama ñaari papa yooyu moom dafa am fu ñu ma féete bu baax a baax te sama xol nag laa ko tëbbee barke Serigne Saliou waaw dama leen ñaanal yàlla rek xéwal yi saawoon baawoon di ñaanal seen jabari Ibulaay ak jabaru ñang maa leen nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax leen wax nag am nañ ay jàmbaar ay liggéeykat am na solo Milkzo nga jóge ci combat nga nekk ci dynamique de victoire nga jóge ci combat ñàkk ñu bëri gis ni ñi naan Milkzo daf ci ñàkk entraînement ñi naan Milkzo daf ci ñàkk doole mën nga ñu ñëwal ci combat bi avant combat bi ci préparation combat bi avant ñuy ñëw ci combat bi waaw combat yi moom amaa leen instant bi di nga si dégg lu ne mais ñi ma xam dëgg li si mel ni Boy Seye ak Rëm Petit Niang ak Kiriko ak Boy Pire ñun ñoo ànd préparé ndoo combat yi din xam nga may teglu lu métti di entraîné lu métti parce que alxuraan midi sax dama ko doon dem din yaa ngi dégg mais yàlla def ba combat bi defee 2 semaines ak ndog commencement dal ay feebar di ma daaneel ay taab di ma sonal sama ndigg yaa ngi comprendre ma dem ma xam ni carrément moment bi nii su ma enchaîné waatee entraînement yi damay mujj tëdd carrément barki alxuraani karim ma teggi sama tànk ndànk xam nga toog yenn échauffement yi rek laay def ma dem nag ba semaine combat ba jour open press booy jóob bi jeudi mu ma fekk ma entré hôpital Kamba waa Kamba yëmbal bii samay carte nag samay ordonnance yëpp a ngi si man ak journée beeg yëpp lépp a ngi si man te ma war a bëri la ni jeudi fekk ma entré xam nga ma dem ñëw xam nga rek laal ma ay butéel ma si nekk di soox affaire dans la mu xëy taab génn sama yaram yi xam nga rek mu nekk loo xam ni lu doyoon waar la ko waa si combat bi man nag dama nekk koo xam ni nee naa promoteur bi laaj ko Modou Baye Fall nee naa ko su may raam sax dinaa dugg si raam ñëw esaat waaw moom mooy dégg bu baax xam ne li ma ko nee naa bu may raam sax dinaa raam dugg ñëw esaat bëri waaw maanaam làmb ji xam nga tey jii ku nekk xam na feebar boo feebaree si diggante bi lu muy wàññi si yow day bëri trop surtout sa physique sa biir xol mun na bañ a laal ab yaas bi sax mais sa biir xol parce que alxuraan man ba may éti réew lan laa wax suñu course Thier waa buun suñu course moo ñoom Bamba di leen sant bu baax ñoom Përiña la laa la wax ma ne ko Thier su ma sañoon dañu xaar ba 6e combat bi
may doog a def étirement yi ndax instant bi dama sentir ni su ma yëngoo rek sama xol bi day yëngu barki alxuraani karim 6e combat laa doog a commencé étirement yu ndaw su may dox nii sax bëgguma di étiré wu ndax juróom na li ma doon sentir xam naa ko xam nga tey jii waa làmb ñëpp a ngi fi mais tey jii làmb ji mënoon na gën a ñaaw noonu mais sama gar mi moo ma ko defloo noonu sax barki Serigne Saliou mais ku nekk xam na Milku Zo man su ma wéree këñ foowe ma làmb def ma làmb ma wér ñëw ak sama puissance ñëw ak sama wér man amul booy bu may téye. mais ñàkk wéradi bi daal la. waaw ñàkk wéradi bi man. waaw xam nga tey jii fatiguement am na si mais man su ma la nëbul rek maanaam làmb ji booy dama see njëkk a jug ba pare moo tax xama rek mu topp ma di ma laaj fu ne. da nga ko non jëm maanaam dafa ma njëkk a jug si ñaan man nit mënu ma njëkk a jug si entraînement xam nga tey jii dafa ma njëkk a jug si ñaan dafa ma pare woon carrément barki alxuraan man boo seetloo làmb ji ba ñëw suba la ba ma doon ngémbo sax di sol sama cuissard damay ngémbo barki alxuraan dama ko doon dëpp li si mel ni xaar ñëw man da nga dëpp sa cuissard xam nga làmb ji nekk loo xam ni dafa joxasoo woon sama bopp bi carrément. mais est-ce que tamit Mbaye Khada dafa waaw ëpp doole ci combat bi tamit. non Mbaye Khada mënumaa ëpp doole ku xool combat bi nu mu demee dina xam ne Mbaye Khada mënumaa ëpp doole man làmb ji dama see feebar carrément man yëre bii ma sol nii yëre bii doon ma ko woon sol sama benn gaañ moo ma ko may bu dëkk Marème Cheikh Baye ba ma ko mayee mënu ma woon dugg kon tey su ma demee ba jël yëre di ko doxantoo y a quelque chose. mais fan nga remarqué ni lii wàllum ñaar mystique moo ko waral. waaw man une semaine combat ba ma jugee hôpital Kamba def ay butéel docteur Thiam maa ngi koy sant bu baax ba ma jugee hôpital Kamba mu samal ma ay butéel ma ñëw xëy samedi bi affaire bi gën ma daaneel sonal ma si ngoon bi nii bu ngoon jotee timis sama yaram bi day lox may liw xam nga rek mu nekk loo xam ni man mënu ma sax comprendre quoi man ma toog ma xam ni carrément man dëgg fa yàlla laa mu ji nii moom maa bii naa si dem ak gëm yàlla ak sama mën-mën mais wax dëgg fa yàlla sama yaram laal nañ ko sama taa bi envoyé naa la ko wan naa la sama taa bi sama ndigg yi fii sama taa bi fii sama damay taxee ngeen fii yëpp sama taa bi sonal ma maanaam sama partie gauche daal fonctionné wul benn yoon barke Serigne Saliou waaw di ko ñaanal nag moom champion la ndax ñi muy àndal ñëpp samay xarit lañ moom sama gaañal la di ko ñaanal ndam li. est-ce que du làmb ji dafa am fu mu tolloon yow nga. waaw mais nice maanaam man képp ku may bëral rek damay jàpp noonu maa la mën damay jàpp ni maa la mën man wax naa la à chaque fois booy li ñuy def si musique nii man du ma ko def xanaa njëga mooy dem sama ci mukaayam njëga mooy dem def lépp ñëw indi nee ma am nii ak nii mais man booy li ñuy def nii si musique non du ma ko def sama entraînement laa wéeru woon si lépp mais damaa dem ba si dernière semaine yi ma xam nii entraînement yi su ma ko continuer daf may gën a tëral ma arrêté entraînement yi suñu waa écrit barke alxuraan ñu ngi may dégg ba mu combat ba desee 2 semaines ñëwtuma école ba damay toog benn place. mais est-ce que loolu feeñ na ci biir bëre bi. waaw loolu waaw maanaam man maanaam amul nit ku may dóor ma woon la ginnaaw man ragul mu xeex ñu bëri nag mun nañ ñi amul garde mais nga am garde te ñememoo xeex tamit amul sens man sama morom boo dóoree damay dóor soo ma dóoree du ma la dellu ginnaaw xam nga làmb ji foofu noonu riposé naa def naa li ma mën daal xam nga noonu la ko yàlla dogale woon tamit mais damay wax tamit ni carrément man yenn làmb yi nii man dootuma ko jëlati ndax combat yi ba ma koy jël ñëpp a bañoon ñëpp a bañ sama entraîneur sama ménageur démb ndooy ba ma woy amul lu ma waxul ñëpp a bañ ni carrément non li ñu bañ loolu dëgg la ñoom njaxe yi ñëpp dañ ko bañoon lu si mel ni xaar ak Fallou bu yëpp dañ ko bañoon dama carrément yaa ngi Mbaye Khada nekkul làmb ndax tey jii li nga mujj def li nga mujj daan ak yaa ngi Mbaye Khada tey waroo jël Mbaye Khada du nekkul sax yoonu làmb man leen man maa mënul sama morom góor topp ma di ma tëkku ma toog di ko seetaan barki alxuraani karim ma dem ba tamit ku ne di ma woo journaliste bu ne di ma woo jëlal làmb ma dem ba mujj mer ma jël làmb ji xam nga loolu ma jëloo Mbaye Khada mais di sant yàlla bu baax a baax ndax tamit am na loo xam ne dalay xamal lu bëri man noonu laa ko jàppoon rek mais tey lii yéenemal si lu bëri. parce que ñu bëri ñu ngi doon wax ni da nga ñàkk entraînement ñi naan da ngaa ñàkk staff ñi naan da ngaa demee sa sañ-sañu bopp ñi naan da ngaa demee yëf xale moo tax li la dal la par rapport ak yow li ngay wax ci wàllu ñaan moom moo la jàpp ba tax mënoo fonctionné ci combat bi ba dañ ko. waaw mais staff moom man tey jii mun naan sama staff des na desoon na quoi mais moment bi nii ñi ma war a jàppale ñi ma bëggoon a jàppale ñu war ma jàppale ñëpp bañ ñëwee si làmb ji gis li ma fa jëlee si mbooloo ak li ma fa jëlee si combat guddi gi ba ma jugee làmb ji ñoom ñoo ñëwal seen bopp jël seen engagement ne dañuy gérer staff bi li si mel ni Maysa ak Cheikh ak Mamadou ak Idi Sakho waaw lu si mel ni gars yooyu noonu di gérer sama staff bi ak booy Mariam ak sama booy yi ñoom ñëpp
ak sama paa yi ñoom paa alwaar yi ñoom yaay umu jaay ñoom ñëpp ñoom góor ci la góor penda gaa yëpp woo ma yeddaat ma lu si mel ni ñoom am di téyër démb rek maa ngi déggante ak ñoom ñu ne dimanche dañ ma soxla réunion sama grand frère yi ñoo ma soxla réunion pour staff beeg li ma doon jooy si làmb yëpp mu jeex yee ñoom ñëpp waaw xam nga rek ndax tey jii man sama làmb yi benn nit moo si doon jàpp moo siy jàpp moo mos a jàppale ko wax bu dul làmb sax daf may taxaw si lu ne muy sama papa Mario Mbaye maaj waaw man fu ma moo tax na ma dara waaw fu ñu ma dégg mi ko wax dëgg fa yàlla dinaa wax dinaa sant waa espace lu si mel ni Moussa Z ak Matar yee ak Mario moom moo tax man côté boobu jooy ma dara. ñi nga àndal ni ñoom nga doon àndal di daan en fait tamit. waaw ñi ma àndal ñoom laa doon àndal di daan. yaa ngi comprendre lu si mel ni Njaga moom may bëri ba léegi moo sori galaaj Njaga bu carrière bu tas moom laa yàgg àndal di daan te moom laa musa àndal ba keroog may daam ak xaar tamit xaar sama débuté ba léegi macha allah ak Abdoul Gueye day sonn si man kooku noonu tamit ak Fallou yee gars yi noonu dama yàgg di ànd ak ñoom di réussir mais incha allah rabi day gën a yokk lii dafa nekk leen loo xam ni mënu woon ñàkk suñu vie quoi. yee li fi mel ni tamit sama convoi yëpp booy xool sama convoi yëpp sama boy bi nag moom may génnee Matar barki alxuraani karim Matar képp ku bëgg convoi bu riis si àdduna muy mbër ak muy lépp moom ngay wooyi waaw yàlla moo ko may loolu dañ ko nangul nag keroog dañoo kontaan bu baax a baax Matar yee. en tout cas muy am solo man li ma jaaxal mooy li nga wax bi loolu nga dund ci combat bi am na ñoo xam ne bu doon ñoom ba tey jéem nañ annuler combat bi jàpp ci beneen tak parce que dama doon bëri combat boo xamante ni combat capital la woon lan moo waraloon jéemoo dugal médical pour jéem a renvoyer combat bi. waaw côté boobu noonu man sama benn grand moom si yàq rek mu lu si mel ni Balla Gaye 2 rek Balla Gaye bi muy pare Bombardier seen premier combat bi man ak moom ñoo bokk benn lal bu ñu leen fanaan mu ngi may dégg ñoo bokk benn lal bu ñu leen fanaan moom Balla Gaye 2 Lion de Guédiawaye ma xam li ko dal bu baax Omar lamb ji est-ce que di nga mën a bëre barki alxuraan mu naan ma bu raamoon sax dina ko bëre ndax ay nawlam ñoo ko tëgg muy ay ñoom Aziz Ndiaye ñoo tëggoon lamb jooju noonu kon man dama gis si moom lu si mel ni ak moo ñoom Boy Niang yi ko dal ak yëpp ma gis si moom comme genre boobu noonu man dama koy roy si lépp moo waral ni carrément man du ma am lamb ba dara jot ma ba ma delloo lamb xanaa ñu ne kii damm na ñaan ma ko yàlla wala kii yàlla moom na ko ñu xam ne lii mënatul am mais fii ak sama tànk ñu ngi dox damay dem bëri ji sama loxo yi bu doxul sax dinaa dox ak tànk yi dem bëri ji yee man côté boobu moom laa si roy te dama koy sant bu baax ndax keroog woo na ma appel vidéo moom Omar fekk ñëwagul ba comme avant combat bi avant may bëre ak ma suul sama ndey woo na ma appel vidéo barki alxuraani karim ci kanam ra xam Idi Sakho ne ma Malick nit dàqu la bëri si kaw suuf leen laa bëgg nga dem toj sa poids bi nga dem entraîné ji waat bu baax a baax man xam naa la bu baax a baax nit dàqu la bëri nit ëpp la fit barki alxuraani karim ne ma nag lépp loo manqué ñëwal fekk boobu mais mu ngi incertain quoi fekk 2 jours balaa muy ñëw rek 2 jours balaa muy ñëw si signature bi yee moom nag dama koy sant loolu bu baax a baax man ñi ma xam dëgg man ñoo la mën a wax kan mooy Milk Zo waaw. en tout cas mais tamit est-ce que du Mbaye Xadaa dafa demoon ci ay mbokkam ndax ku mel ni Siteu jege na ko est-ce que dama pare gars yi am lu mu ko jox yow nga dem ci Balla Gaye moom lu mu la jox rek. waaw non Mbaye Xadaa barki Serigne Touba Mbaye Xadaa ndaanaan la champion la borom baax la mais barki alxuraan Milk Zo bu ñëw si làmb nekk man juróom booy xool sax ba esat sama booy bu ñuy xeex si kaw sax man maa yegg si kaw tribune bi dem jàppale leen xeex te maa ngi takk sama ngemb may tourné gis semi yi di yóbbu sama booy yi sama xol mënul muñ loolu ma fiif ñoom ceer dama yéeg si kaw tribune bi dégg naa si lu na ay lii dalay tojal lii dalay liiwal mais xam nga rek mënu ma toog tamit seraan ñu yóbbu sama booy yi waaw te man maa tax ñu ñëw fa barki alxuraan maanaam laamu jooju nekkoon na laamu ju jaxasoo quoi waaw sant yàlla comme que ni mu demee nii noonu rek la mënoon demee barki alxuraani karim mënu woon demee nee na dul mais lii yëpp dañ ciy jël jàngat bu si mel ni waa Fatick yi tamit ñoom Jibi Yaarom ñoom Aziz Fall ñoom ñëpp gars yi damay jàppale dañ ciy jël jàngat bu baax a baax li tax beneen lamb incha allah rabi dañ koy teel a pare bu baax a baax lamb dootuñu bett lamb dootuñu def mais damay wax nag promoteurs yi képp ku nar a woo Milk Zo ndir ay lamb yu ndaw lamb bojo yi bul ko woo di petit démb woo na ma di wax ay waxu combat yoo xam ne ci combat kii mais loolu nekkul sax lamb du ma tudd sax adversaire bi mais moom moo gën a xam ne li may def noonu du sax lamb proposé na ma nag lu ne mais loolu lamb yooyu du ma ko bëre. waaw mbërëm bi la ma proposé topp ma di ma saraxoo ak internet mais ku nekk xam na ni man ak internet du combat. mais nañu wax ne dëgg nag man nañu wax ne dëgg internet mais say jàmbaar mënul daan internet man ma tourné di jël internet. ndax ak waaw ak nu mu mënta demee jour boobu maanaam
maanaam dëgg la maanaam làmb jooju ma duma si wax ndax arbitre mooy jugé quoi jour boobu noonu man lu ma gis say jàmm la ñu yëkkati loxoom après nag leneen luñ def loolu yoon may na ko yaa ngi comprendre ndax loolu affaire mbër la ay dégg mais maanaam jour boobu say jàmbaar mënu fa génn ak victoire man mooy ñëw di bëri internet loolu c'est impossible mënul sax ne man ak internet nekkul sax combat. mais est-ce que kon di nga taxaw. xool wàllante fu muy mujjee bëtam ndax internet dina def recours ñu xool. moom waaw internet moo ci mujjee victoire. waaw internet même ñoom ñaar ku si am victoire. du ma bëre ak yow. du ma bëre ak yow man fu ma teg sama bët barki alxuraan fa laa wax teg ba léegi muy Tapha Mbeur. Siteu bu Ngor bu daanu barki démb mën nañoo bëre man ak moom. Siteu bu Ngor bi daanu wi Boy Diop daan pourquoi pas mënuñoo bëre man ak moom. barki alxuraan déggoo ma de. Siteu bu Ngor man moom dañoo war a mën a bëre yaa ngi comprendre ndax man def naa palmarès bi tax may bëre ak Siteu bu Ngor tey jii ba may bëre ak Mbaye Xadaa wallaahi dama tourné bëre ak Mbaye Xadaa mais dañu xool man ñi ma daan si benn année loolu ku ko def war ngaa mën a bëre booy bu ne si làmb mais làmb léegi waaw làmb léegi moo nekk loo xam ni affaire de lobby da see rax quoi mais lobby nag ñu dañ see bokk ndax xam nga la moo tax bu ñu jugee suñu waa koñ dañuy jug ñëppay jug barki alxam man su may génn fii boo ko fekkee da nga naan kii mbaru grand combat moo fiy génn sama yaram sax day daw kon tey jii Siteu bu Ngor war na mën a ñëw ñu bëre Tapha Mbeur war na mën a ñëw ñu bëre ñaar ñooñu noonu ku may woo na ma wax si ñaar ñooñu ku ma waxul si ñaar ñooñu bëréew ma ku ma woo di ma wax beneen combat bëréew ma naa toog année balance 10 ans léegi jaral na ma ko sama staff ku ma wax si ñeneen ñu dul ñaar ñooñu noonu bëréew ma yee bu ñu paree nag pour bëre ak Siteu bu Ngor wala Tapha Mbeur waaw Mario dina jënd lépp luy tigee bépp tigee bu promoteur bi génnee Mario dina ko jënd assuré te incha allah wax bi sama prochain combat bu soobee yàlla yonente bi fii dama fiy génn dem entraîné ji waaw lépp si ay loxo maajoor moomu maajoor mu baax bi maajoor mu tedd bi Mario nekk xale bu xam teraanga xale bu baax bu ndeyam gërëm bu waa ko ñam gërëm bu ñëpp gërëm parce que Serigne Saliou sama prochain combat xamal ni mu ne carrément duma ko pare fii sama prochain combat incha allah bi damay génn dem entraîné ji. waaw Milku Zo bu bees tàkk na ko gars yi xaar tey jii man 2021 laa gëj a daanu 2021 maag caata Mambay tey boo xoolee sama histoire lamb bu ma dalee bëre ba léegi sama ngemb musul laal suuf sama jëli ma daanu 4 appels rek sama ngemb musul laal suuf ba ma dalee bëre te incha allah rabbi bu may jëlaat combat su ma génnee ba ñëw dinañ xam ne xale bi léegi dafa gën a fonk lamb. barki alxuraan ndax man damay sant yàlla bu baax ndax toog naa lu mot ay 3 ans daanuwuma may tegle ay victoire kon tey tey lii bu amee du ma wari damay sant yàlla mais tamit damay ñëw benn sujet bu am solo muy suñu koñ dafa am kër gu ma doon ngembootu fa may dégg nag lu ne may dégg yenn grand frère yi ñenn sax grand frère laay wax ñi nga xam ne ay seytaane lañ ay naafeek lañ di toog foofu di wax lu ne yaa ngi comprendre amaana waaw pour li ma ngembool foofu noonu maanaam boo bëggee dégg-dëgg fi ma ngemboo nii suñ kër dañ ko toj bokkut ak suñ beneen kër bee ma nekk mais fii suñ kër dañ ko toj man maa ne benn néeg boobu noonu bu ko kenn toj nañ ko bàyyi foofu noonu mais tamit kër gi nga doon ngemboo chaque jour après làmb ngay dégg ay yenn yu sew yi après làmb ngay dégg noo tax ay kër gi tax na nañ ñëw def ak niw yaa ngi comprendre looloon tamit gis nga tey jii nga ngemboo seen kër suñ kër gi ba ma fa ngemboo ba léegi kenn ñëwul ne ma kaa raxas fii kenn ñëwul ne ma kaa defar lii ndax nu mu mënta demee suñ kër la mais am naa droit dellu suñ kër ngemboo suñ kër mais ba ma ñëwee après làmb ji nu ne laa dégg non dafa war dafa lii gis nga ñoom ñuy toog foofu muy grand frère yeeg ñoom ñëpp ñenn ñeeg laay wax ay naafeek lañ booy fay toog ay naafeek lañ dañuy nekk koo xam ne dañuy nekk si deru ginnaaw doomu aadama man gëmuma loolu gis nga ànd war na am lu ñuy dépassé non xoolal gis nga xoolal waaw xoolal maanaam loolu bu ñu ko bëggee war nañoo doxalee nee na nu dul nii yaa ngi dégg foofu kenn laa fay sant muy Abdoul Gueye ak Boulon ak Naanu à part ça loolu ñeneen ñi fa des ñi fay toog ay naafeek lañ ñoo nekk ñoo xam ne ay man du ma àndee noonu man su may ànd damay gis nga ba may cité seen groupe bi dama leen vocal wax leen lu leer ma leen boo leen ànd ak doomu aadama ànd leen mu ngir dëggu man du ma àndu ngirul dëggu du ma àndu ngir ay ñoo xam ne xale ba léegi mais seen ànd bi amul benn njëriñ am naa droit ma gis ni ànd bi amul benn sens amul benn opportunité ma répélé waat téye sama bopp am naa ngemboo ma nag feneen suñu kër laa ngemboo kon ma ngemboo suñu kër nañ ma bàyyi ma ngemboo suñu kër amuñu droit kon di toog di yàq di wax lu nekk seen jotaay boobu ay séetaan rek a fay toog ay naafeek rek
am na solo. Yeah. pour waxtaan la Milky Zo dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax mbër nga champion nga te làmb mi ngi lay bàyyi xel am na ñoo xamante ni bu ñuy jug ñaari kaar sax du leen topp tey ngay jug ay kaar yu bëree bëri di leen topp bañ naan nit ñi fi des sax moo ko ñu dem arène nationale. yaakaar naa ni li nga mel ak sa waa koñ jaxasoog ñoom. jox ñëpp cër moo waral lu ñu mel li nga wax it jàngat la. ndax kër gi ak beneen kër gi ak seen kër yëpp benn la ndax nee naa dëkkuwaay foo dugg rek war nga faa mën a ngembu parce que yow yaa toll noonu waaye loolu lépp waxtaan la rek ak defaraat ndax nit ku la bëgg it des fois mun nga doxalee noo xam ne du la neex waaye loolu bu amee day laaj toog ñu waxtaanee ko waxtaanu biir nit jóge ci daal di nekk ci leneen di jaajëfal Mario bi nga xam ni surtout turam booy na suñuy nopp ndax saa suñu la dékkee micro rek nga wax ci lu baax lu mel noonu tamit dañ koy jaajëfal ndax munoon na dem defi leneen waaye di jël alalam di ko bokk ak yéen loolu tamit dañ ko ciy gën a encouragé te du ko ñàkk tamit na ci gën a def rek nga xam ne ay champion ñoo nekk Yëmbal ñoo nekk Buur ñoo nekk Kër Massar kon Milky Zo dañ lay bàyyi nga tàggatoo di la wax ne tamit adversaire yi ñi ngi sa kanam lamb mi ngi sa kanam amul découragé amul bàyyi ndax da nga daan ay mbër ay champion ñoo xamante ni pour ñu daan leen problème la tey nga daan leen ndax soo combat bi nga jógee nu mu tuddati nga mujjee daan Koña 2 Koña ak Modou Anta moom ñu bëri favori bi moom lañ ko joxoon ci ndaanaanam ci bëreem ci ësam te day wàcc mbapat di compétir nga daan ko jël ba amul fenn kon tey boo daanoo rek na la gars yi gën a jàppale nga bañ a ñànk ñu xool li nga manqué ñu dem defari waat ko te xam ni ki la daan tamit mbër la kon yow waaw tàggatoo bi lu dul gën a santaat sama papa Mario Madior lu dul gën ko santaat di ko gën a ñaanal doole bu mu mën ren yàlla mun déwén lu ko raw di ko gën a santaat rek tamit di gën a santaat tamit suñu waa koñ muy sama mafia bu nekk sama suuf koñ waaw di ko teg si loxo Amo ak Soulay Samba gaa yëpp xam nga ñoom Alaaji Soose gaa yëpp ñoom Petit Ka Oussou ñoom As ñoom Serigne ñoom Am ñoom Mondereng gaa yëpp mafia boobu di ko yéeg si kaw Maré di ko teg si loxo Babacar Noreyni Thiat Seck Daouda xam nga ñoom Serigne ak Xaar Talibé Bamba ak Fallou sama cumukaay bi sama maire yi foofu noonu ñoom ñëpp di leen bëgg di bëgg suñu waa koñ yëpp lu si mel ni Maysa sama grand frère yooyu noonu ñoom Seex ñoom Maysa ñoom Amdi sama maire yi ñoom temps Oumou Dia xam nga ñoom maire Ousseyn ñoom Baben ñoom Jules Diallo Abdoul Gueye Khadim ak Bouba sama xarit sama ami d'enfance di ko bëgg bu baax gis naa sama combat li mu si def di ko bëgg bu baax a baax di bëgg Jules Diallo ak Ngala ak Touba Niang ak Pape chauffeur camion yëpp maa ngi leen di bëggee di bëgg suñu waa koñ bi yëpp si kaw ba suuf sama boo yëpp ñoom Papa Diallo Galle Idi Sakho bàyyiwuma kenn di bëgg nag sama waa atelier bii waaw li si mel ni Matar ak Bamba maa ngi leen di bëgg bu baax a baax ak Mbay ak Omar ak sama ñaari papa yi Ñang ak Alaaji Ñang ak Ibulaay dafa xaw a tawat di ko ñaanal yàlla fëgg bopp bi di ko bëgg bu baax a baax di ñaanal yàlla lu mun ren yàlla mun déwén lu ko raw di ñaanal soxnam gudd fan ak wér gi yaram yàlla may leen njaboot bu barke lépp lu ñuy seen sëy bi yàlla may leen ko ak Ñang tamit di ñaanal loolu soxnam di wax ne Ñang kontaan naa bu baax a baax di ko teg sa loxo ma ngeen say nekk teen ba yëpp ñoom Ib Meng ñoom xam nga ñoom Ibrahima lépp nekk sa atelier ñëwoon ci convoi maa leen sant bu wér a wér leen wax ne carrément combat bi nu mu demee la rek mais yeneen combat incha allah rabbi mooy daax gis naa ni ñu ma doolalee di sant nag waa boulangerie ba fii ma fi waa boulangerie bi yëpp maa leen sant ak booy sareet yi ñoom Buna sama combat bi ak Ahmed Feemu sama combat bi gis naa nu ñu ci def ak booy jéggi saak yi waa joxos yi waa faxas joxos yi ñoom ñëpp sama combat bi gis naa nu ñu ci def waa jéggi saak yëpp sama rax Omar Kirikou ñoom Petit Niang suñu waa écrit bàyyiwuma kenn di ko teg suñu loxo entraîneur Thier ak Bamba ay ñoom Lamine Diola ñoom ñëpp ñoom Baye Fall suñu waa écrit Boune dañ maa taxaw bu baax a baax duñu école de Wales dafa nuyu bàcc guy gi ak Mbay Jos bàcc guy gi ak Mbay Jos maa ngi leen fay nuyu bu baax a baax di bëgg nag gaa yëpp képp kuy sonn ci Milky Zo di leen bëgge di safoo gaa yëpp sama paa yi koñ ba ñoom paa Meng ñoom Papa Ndiaye ak Ndey Ndiaye sama benn jigéen boo xam ne moo ma doon jox laax chaque jour yàlla dafa def mu damm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla saafara combat moo taxoon séddee gu ma ko ba léegi di bëgg nag si yow di wax ne carrément Mario bu ñëwee incha allah rabi da bëgg ñu ñëw ma présenté la ko yaa ngi comprendre muy jàpp si combat di jàpp si lépp di la taxawee tamit wax dëgg fa yàlla ndax da ngay jàppale jeune Kër Massar yëpp gis nañ sa liggéey jeune Kër Massar di la ñaanal yàlla li ngay def nii déwén incha allah rabi yàlla nga def lu raw lii yàlla la yàlla may lu kawe sa njort may ko tamit képp kii nga nekkal Kër Massar fii ndax man ñun Kër Massar Boune fii la ñuy tëdaroo di sant tamit Modou Anta reporter Modou Anta di ko sant bu baax ak Saliya ñooñu samay nit lañ Modou Anta ba ma daanee turandoo mënoon na ma bàyyi mais si la ma gën a jàpp nekk sama nit nekk sama lépp damay conseil di sant nag ñëpp sama ndijaayu Baabo Ndiaye gis naa nu mu mel sama combat sama yaay ci la Ndiaye waa dibitari fii ci la Ndiaye gis naa nu mu mel sama combat mook doomam Mouhamed ak Pape Gueye ak Neena Ndiaye ñoom Fama sama jabar maa ngi koy sant bu baax a baax sama jabar ak sama doom waa sama soxna si maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama yaay ba Canaba ak sama rakk yëpp
sama jabar sant naa ko bu baax waaw noonu la demee nag di loon kontaan naa si yow bu baax a baax ak sama goro bi Père Modou Lo. kontaan nañ Milk Zo xale nga champion nga lamb mi ngi lay bàyyi xel ni la demee woon tey ñu ñëw jël si ko fii ci Jàmmarloo TV di wax ni mbër bu daanee yëpp dinañ ko jël si ndax saa su ne lamb avant la pendant ak après waaye adversaire bi ubbeeku na ñi mu war a bëreel ba tey ñun la war a bëreel ngeen gën koo jàppale taxawu ko rek. waaw di sant naat nag laay comico gis naa lu def sama combat laay comico ak ñoom Posi waa Posi Abandooy sama papa jooju gis naa lu def sama combat ak laay comico ak waa studio bi yëpp sant naa leen gërëm naa la ak waa mara bi yëpp dawal ko sareet bu nekk mara suufu ñaax ak Baye Fall lu nekk suufu ñaax ñoom Amet Gatan di ko teg si loxo Amet Gatan sant Sa Thiès bu benn barak Sa Thiès bu ànd ak Diop 2 bañ sama combat ba mu jàll ñoom ñëpp a ñëw sama gaale taxawuma ñoom Sa Thiès ñoom Fallou ba fi suufu ñaax beeg benn barak bi yëpp Baye Fall suufu ñaax yëpp borom sareet yi nekk ñaax di ko teg si loxo Duna ay ñoom Buna ñoom ñëpp xam nga ñoom mbay tagen kaay bu daal Amet Feemu fàttewu ma ko sama rakk kiriku maa ngi koy sant di ko ñaanal sama rakk kiriku ak Maodo gis naa lu muy def si man ak waa mafia kiriku bi yëpp ñoom Mbacke ñoom ñëpp bëgg naa di sama xol seet na bu baax a baax yow di sant Kër Massar yëpp di bëgg waaw di bëgg waat Boy Seye 2 di bëggee Boy Seye 2 dina nag di ko ñaanal yàlla ndam lii yàlla na ko jik di ko wax nag moom fii du place am Boy Seye place am si kaw la si gars yi barki alxuraan démb mu ngi lay wax naa ma bu Franc ñëwoon rek nga xam Boy Seye ku dul Franc rawul la kooku champion la di si mel ni Petit Niang fi nga ñun fii billaay wallaay leen la ñuy jooy mooy ku ñu jàppale fii amuñu monsieur le maire amuñu dara man benn monsieur le maire laa am benn président booy lépp muy Madior mooy sama monsieur le maire mooy sama président mooy sama lépp ak Baboy Sarr waaw ñooy sama lépp mais à part ça fii amuñu fi monsieur le maire amuñu fi dara comme Boy Seye ni ma ko waxee monsieur le maire bu fi jaarati fii laa wax naan ay da ngay vote ak yii nii ay jaam lañu ñoom ñëpp autorités yi Kër Massar ay jaam lañu barki Serigne Touba non xoola yàlla buñ ñëw ndax ay jaam lañu ñoom dañuy bëral ñoom dañuy jàppale ñoo xam ne dëkkuñu fi bàyyi seen doomu gox loolu ñaax a gëm sa bopp laa koy léegi di ko teg si loxo Adama Sarr moom laa ko njëkkee ak Moustapha Meeg mu fi jógee defuñu fi dara ay jàmm lañ jàppaluñ benn jeune Kër Massar seen bopp lañ fi nekkal ay jàmm lañu mais ñun faalewuñu leen ku ñu faalewuñ la ñun Kër Massar dañuy tiitaroo yàlla leen fi yàlla wàcce ak jàmm yàlla teg fi ñeneen ñun ñu bëgg ñoo xam dañuy tiitaroo ñoom ñëpp waay soxlawuñu leen sax di sant nag police comico di sant police comico bi yëpp ñu ngi leen sant police comico police yëmbal ñoom chef Seck xam nga ñoom Pascal police comico ñoom chef Abdou Zos ñoom Bamba yaa salaam seen commissaire bi adjudant bi Guèye waa gendarmerie tam di leen sant ñoom ñëpp dama ne kontaan naa sama atelier Pawa bi ma defee émission bi nii santaat tam sama cumbukaay sama lépp muy njaga santaat naa ko bu baax gis naa nu muy toog si ma ak waa carrière bu tas emprunté yëpp maa leen sant ak chef xaji gis naa nu taxawee si Ibulaay chef xaji di ko ñaanal yàlla yokk garaatam yee kontaan naa ñoo far bilaay noonu la demee nag jërëjëf Jàmmarloo TV ñu def ak yéen ba beneen